tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. yow boy yow amoo sens yaa ngi toog fii rek tanta aw mi ngi saraxe laax bu neex doo dem. dew ma même tonton Ousmane xoolal jënd na xale yi bal ñu ngi foofu di football doo dem. maa bañ. xoolal maam Ndiaye moom nee na Omar jànge na nee na vélo bi mi ngi foofu mu teg nee na suñu bëggee ni ñëw dawal doo dem dawal. waaye yow Zal da nga mënul bàyyi gi toog si pot bi rek heure bu paree rek dina jóg moo gën nga taxawu ko nii di wax rek. yow yaa yow waxuma ak yow yaa war a bàyyi bouillon boo jot rek saf-safal boo jot rek def ko si añ bi mi ngi nii bu nu añee ba pare du ñuy njëkkante pot bi nii kii bu toogee si pot bi du xam jóg. kon yow pot bi nga soxla. yow nga dem toog fële man commencé gu ma sax instant yi kay ay timis yooyu laa fiy jógee bu sax sonn dama toog fa sama biir mooy metti. moom man li may def si bouillon dafa bëri 6 rek laay def su ma rosé def ñaar su may sóor def ñaar yi ma def ko si daqaar gi loolu bëriwul. yaay yow ndekete yow yu koy yaa nuy bëgg rey yow lii xa taxee kii su jugee añ bi rek ñu si pot bi toog waaye yow da war a wàññi si yooyu ngay def yow kii bu màggalee nii mag bu bëgg dus lay doon comme mbóot rek kii bu toogee si pot bi du xam jóg. léegi de comme que tollu ngeen si loolu lépp laay bàyyi xorob laay def ak bisaab ak géej beurre bu forox bu la dara mel. déedéet yaay bu mu forox na saf rek te bañ a forox waaw bu mu forox na saf rek te yem rek te bañ a forox waaw yow lii xa taxee ñuy ran si pot bi rek. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale